salaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp gars yi vidéo bi may bëgg a def nii yéen a ngi fàttali ko oto bi fi doon njëkkante temps yi jàll ñaari oto yi fi doon njëkkante te apprenti yi gars yi ne woon ci ginnaaw nekk di fo ci ñii ne ci photo yi ñu ne ci oto yi di fo gars yi réew mi dana changé par force xam nga la moo tax réew mi dana changé surtout nag les chauffeurs oto yi yéen xam ne réew mi dana soppi ko par force bu leen ma mere nag sama rakk bi topp ci man ñu bokk ndey ak baay chauffeur bus la kon su ma nee chauffeur yi sama deret ak ci biir waaw mu doon koo xam ne si nag dama koo fonk bëgg ko lool kon li may wax bu ko concerné rek xam ngeen ne kon Sénégal a ma ñor gars yi réew mi day soppi ko force bis bi fi doon ñi fi doon njëkkante noonu di fo ci kaw tali bi noonu am na ñaari arrestation jàpp nañ ci ñaari nit. jàpp nañ ci benn chauffeur maanaam chauffeur benn oto bi jàpp nañ ko ak apprentim jàpp nañ ko sûrement keneen ki du rëcc tali bii ngeen di nekk di fo jëlub oto duy ci lu tolloo juróom-ñaar fukki nit wala lu ko ëpp léeg-léeg ngeen surcharge ko ba pare ne ci digg tali bi di fo ba rey leen assassiné leen rey leen daa war a dakk kun ci joxati oto da ngay nekk responsable dawal normal yóbbu nit ñi ba fan fay seen paas nga yóbbu leen fa wàccee leen ndànk dem tëddi nelaw bu dee da ngay nelaw bu dee da ngay béréngu ji nga béréngu ji waaye nekk ci kaw tali bi di fo di rey ay doomi aadama moom daa war a dakk te dina dakk nag El Malick li ngay def dañ la ciy appuyer bu baax a baax bësal foofu sa baaraam vidéo buñ gisati wala chauffeur bu fi dawati ba def fi lu ko sodul noonu accident xam nañ ne accident la mooy lu kenn tey mais réewande ci kaw tali bi ba def accident rey ay nit yow nga blessé jub taxasu jaar na léegi ñu te ci ñaari yéen joxaat la benn oto da fiy dañ kenn dootu fi sacrifier ay pakkani doomu aadama du am li may wax ni sama deret laa ko jëkkee muy sama rak ñu bokk ndey ak baay tali bi dawal normal wàccee doomi jàmbur yi dem sa yoon waaye yéeg yëpp ay bàyyi jàmbur ay doomi jàmbur sëri jàmbur jigéeni jàmbur ñëpp nga jàpp leen nekk ci kaw tali bi mel ne ku yëpp ay xar ay ginaar ay nag loolu moom dana fi jeex el ma arrêté noonu fexe la arrêté beneen oto bi ñi ci des nga arrêté leen ñaf leen au ñuuf ñoo xam li ñu di tëj te permis à point yi nag gaaw ñëw permis à point yi nag gaaw ñëw réew mi ma nekk de permis à point fi am réew mi ma nekk permis à point moo fi am te am na nooy demee dañuy nangu sa permis définitivement boo amee yenn point yi nii dañ lay aj ay 2 ans lañ lay aj ay 6 mois yooyu lañ lay aj boo am na yenn kii yoo fi def nag dañ lay interdit dawal loolu bu demoon Sénégal léegi chauffeur yi wér amu ci kenn koo xam ne bëgg nga ñu nangu sa permis bus bu demoon Sénégal léegi accident yi wàññeeku réew mii de man ba ma fi duggee ba tey gisuma fi accident tegguma ko fi bët ku ciy dawal normal ngay dawal bis boo doon dawal ba gis nit kuy jéggi tali sax li ñu taxaw distance bi ñu lay may pour nga jéggi kenn xamul distance bi ni muy toll day sori lan moo tee loolu mën a am Sénégal daa war a am Sénégal par force